song moo la ci xelam waaw waaw maa la ko wax. Fils de Balla Thiatou Yoff. dafa mel ni fii de Balla bi doo bëgg a xeex. Fils de Balla nga déplacé le 33. Fils de Balla Thiatou Yoff. waaw. Thiatou Yoff foog mu changer pied pour mën la jekku ci biir xeex bi. bu jiitalee pied gauche day gën a dangereux ci xeex bi. waaw non mais gisoo du ko gis ah. bul nangu loolu. bul nangu loolu. bul nangu loolu door na ko mu daanu. Abou Ndour Thiatou Yoff door na Fils de Balla. waxoon naa la ko ne Abou Ndour nee combat bi dana métti combat bi ku nekk li ñu doon la ko wàcc naa la ko wax ah oui Thiatou Yoff mi ci état Thiatou Yoff mi ci état ah oui nii rek la mënoon a demee man li ma gisoon baaxul wax naa ko Abou Ndour nee ko combat bi dina am xeex. Fils de Balla enregistré na 3e défaitam ci làmb. oh làmb. Tony Junior ñu ngi lay nuyu di la siyaare. Tony Junior ñëwul de bi ko. Thiatou Yoff a ngi noonu maa la ko Thiatou Yoff a ngi noonu Thiatou Yoff daan na Fils de Balla ma ñëw Talfa boo alo ba ñëw te nga mel ni gay ne si burake Thiatou Yoff bu alo ba ñëw te nga mel ni gay ne si kaw rake bilay bu alo ba ñëw te nga mel ni gay ne si kaw rake Thiatou Yoff bu alo ba ñëw te nga mel ni gay ne si kaw rake ndax lamb ji c'est pas que ñoom doole ja bari amane maytu Talfa awle amane maytu Talfa doole ja bari amane maytu Talfa doole ja bari amane maytu Talfa bila amane maytu Talfa ndax lamb ji c'est pas que ñëw mooy ñëw Zé Pequeno neneen Zé Pequeno awlin cekin waaw gis jëriñ cekin rekin waaw ey Zé Pequeno Zé Pequeno téeméer bi bu ka jàppee nan la koy def dem awlin Talfa da koy gem téeméer bi bu ko jàppee nan la koy def awlin téeméer bi bu ko jàppee nan la koy def
animation aca Ndiku Cuun maa ngi ñëwaat ci yow Mbayang Loum may ma benn air Mbayang Loum Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Robino kine bingo fur kanjom jilor bugi cerke andele Aiva boy dollar seligo amodu jaye animation Mama Ngom Mama Ngom Aiva boy dollar Déguma dara. seligo amodu jaye jeex na Waga Talfa jeex na Aiva boy dollar seligo amodu jaye Tony Junior Aiva Tony Junior ñu ngi lay nuyu di la siyaare. waaw bismillah ginnaaw bi sant yàlla julli sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di leen masawu coono bu baax rawatina bu góor bi waajur bu góor bi ñu koy masawu coono bu baax ak bu jigéen bi di nuyu famille yëpp sama yaay yi ma xam ne ñoom laa bàyyi kër ga ñu daj coono ak stress bi bilaay bi may génn amul fu ma jaar bu ma gëmee jooy li nga def naa ko pour may leen courage mais teewul ñu ñuy tekk rek parce que bis bi moo laaj noonu abu lu toll prix de 70 car nañ déparé zone de Niayes mu ñëw 70 car xam nga mu doon loo xamante ni tey mbooloo mi kenn mënu la wax fu toll ku ne supporter d'horizon nañ booy dañoo dem ba mënuñoo àndal dañoo tas mais ñu ngi sant waa zone de Niayes rawatina jigéen ñi nga xam ñoo newoon si waañ bi di ñuy toggal añ yi ñu ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax di gërëm gars yi nga xam ne ñu ngi siy jàpp rawatina coach Omar Baye Karim ñu ngi koy nuyu bu baax mais di nuyu suñu PDC yi nga xam jàpp na si combat bi monsieur le maire Maguette Mbaye fi amuñu fayam ci seen taxawaay bi monsieur le maire Alassane Ndoye le président Ikri Diender père ñu ngi lay féliciter bu baax a baax père bu am yërmande la dama ne woon daan kata bu ko dóor moo tax ma ñëw appliquer loolu di nuyu maire ya ne sa gox bi yëpp maire Morola maire Kayar Gas Ndoye maire Kër Mousse Pape Madame Si Ibrahima Ciss futur maire de Kër Mousse te xaalis bëri la yëkkati ñu fayal ñu ay kaar yu bëri biir Kër Mousse mu ñëw fii Ibrahima Ciss kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax amu fi mais dama gis di nuyu maire Kër Ndiaye Lo dama gis arbitre soufflé nga sëkkatal adversaire bi mayoo ko jàmm loolu loo waajal la wala lan la. waaw xam nga ñun combat du ñu tàmm di bëre si combat te ñëwaguñ si stade